ñëw naa sa kër. xamuñu la léegi nag maa xam la nga man ak ñi nga am ndax mbooloo mi daje woon fii tey da nga téye responsable yi ba ma fekk la fii léegi nag man ñëwoon nu ànd fu ma dugg nga dugg fa fu ma teg sama tànk nga teg fa duma la ne maa ngi dem te ñëw dama la damay jàpp sa loxo nu ànd ma def nga gis looloo tax ma ànd ak yow ñëw fii jàppale ma defaraatal site bi jàppaleel ma président Macky Sall ñu ànd liggéey bu ko yàlla indee te Touba dinaa téye ci loxo bi nga toog mu toog balay boobu dinaa la yóbbu nga toog ministre de l'Intérieur toog Amadou Ba toog lu xaweti Touba it ma yëgal la ko nga ñëw taxaw ci sama wet samay nawle laa àndal ñëw fekk si la góor gëñ naa moom boobu ca ba mu waxagul su waxee wax jaa ko moom lu la daqare woon na jeex bisub tey ñëw naa pour tàllal la loxo waaw jërëjëf sëñ Ablaye sant bu baax a baax di gërëm sa tànk yi nga ñëw moom yaakaar naa ne ñaari laay taay la tànk taalibe bu seet si mbokkam taalibeem beneen bi ci desit am itte ci ñun te ñun it itte ji moom mënuñu ci dara waaye lin man mooy boole laa sunu maire yi nga xam ne ñoo fi nekk ndax ñoom ñii fii ñu nekk sëñ Cheikh Bara Matilé moo nu ko jox kon jàpp naa ne te sëñ Cheikh Bara ku nekk xam na ni mu demee woon ak président waaw soxna sii nag mooy soxna Ndeye Gueye Bara yaakaar naa ne mooy waxal boppam nga dégg yaakaar naa yor na fi lu mu néew néew juróom-ñaari maire wala juróom-ñett soxna si yaakaar naa 2009 jàppale woon na kii man maa ngi koy soog a gisaat nii sax soxna si rek laa doon jëflanteel ne ko ginnaaw man may génn di dem ak a ñëw su ma demee nag ba dikk ba ñëw yéen ñii laay woon ngeen mobiliser ndax mbooloo mi jigéen ñee ko yor ñu ànd ak ñoom ñu mën leen a taxaw. Ablaye mii nag sama xarit la sama wóllëre la ñëw gi mu ñëw ci kër gi rek wax dëgg yàlla su fekkoon daa di laaj li nekk ci kër gi lépp ñu jox ko wantuma la nag mu laaj ñu li ngeen man te li ngeen man yéen xam ngeen ko jàpp naa ne bàyyi ko mu waxal boppam sax moo gën ma la ciy nekk di détail ma di la ci yokkal li ma gën a ëppal importance te wax ma ko mooy keroog bi yàlla dogalee Abdoulaye Ka ñu immigré talibale di teg xeer wa dafa taxaw wax ne Touba lampadaire yi doyal nañ ci ñun bokk guñ ci tàmbali kër sëñ Cheikh Sidi Mokhtar ba kër sëñ Ahmadou Mokhtar tëli bi fi nga jaar gisoo fi lampe buy taxaw moo ne tëli bi de mooy premier projet Macky Sall ci Touba 2012 keroog ba mu faloo discours am maa ko seetaan mu ni Cheikh Sidi Mokhtar wax ma li nga bëgg tali bi tani Mbàkke bari ak foo bayaal boo ma woon ma teg ca xeeru hôpital maa ko seetaan ñu woteel ko fii 2012 ñëpp ma woo fii ba ngay dem kër gol macha allah maa ngi sant yàlla nag li mu la wax pour ma woote rek pour nit wuy si ma moom loolu moom tiitu ma ko ndax Cheikh Sidi Mokhtar jëf na ko ci man Cheikh Bara Matilé jëf na ko ci man ma am nit ñi nag yàlla dimbali ma 2019 ci kanamam la xew fii laa ko tëjewaat ci guy gi te bu ci ne damay taxaw gën ci Serigne Bara yàlla nañ yàlla may ndam loolu laay waxaat tey jii li mu bëgg ci Touba moo ko xam waa ne Touba képp kuy campagne Macky Sall te yem ci biir Touba xamoo nit ñi liggéey loolu nit ñaa ngi fii ci kaw jógal fii ba ngay dem Touba Fall fii ba ngay dem Touba Fall fii nga taxaw tay ak suñ diggante arrêt yële ba ngay dem jàkkay seen Cheikh Lo ngaa bu ëpp na 7 kilomètres amul benn leader boo xam ne nii mën nga fi taxaw fii ni mas naa fee defal nit lii wala mas naa fee defal nit laa amul maa la ko wax tey jii dama laaj leen du benn du kenn ku ne fii ci Touba te ñeme naa ci li wax ñoom responsable xam nañ ma bu baax man la soxna Ndeye Gueye Bara moom sëñ Cheikh Bara Matilé moom Cheikh Sidi Mokhtar moom sëñ Bara moom sëñ Touba au moins sentiment man ci li may wax. keroog ba ma joxoñee 2012 dama demal jàppale ji Macky Sall ak tey sama carte musta mooy Macky Sall maag ku ma àndal te ngay dem di voté ji musta am te kenn musuñoo seet si ñu jàpp ko rek te yàlla tax. di ko liggéeyal ci laata yàlla tax ci baatu sama sëriñ bu baax ba te lu ñëw romb ñu waaw loolu laa koy bëgg a wax may liggéey ci administration te aw ma bureau Cheikh Sidi Mokhtar ma ko may fii bi ma fii door a dëkk matron la liggéey naa hôpital daan teg mu bàyyi loo ma ko fii moo ma indi moo ma dàqal bari na doom yoo xam ne maa leen fi fort ay ñu ngi jàngi ñii sëy nañ ñii ngi waaj am jëkkër
kenn fayu ma ci dërëm damay def te yàlla ak yonent bi ak sëñ Baara tax ñu wëlbati ko may taxaw ku ci am doom maay dem def sama déclaration déclaré la li jën sa kayitu juddu ñëw jox la ku ci bëgg carte d'identité mairie yi boo génne woon tey 100 personnes 90 yëpp maa defal seeni carte d'identité 2007 maa ngi Macky Sall ñoo ànd mu doon suñu directeur de campagne fii ci dëkk bi 2007 bi Macky Sall yi doon directeur de campagne maa nga Daaru Xuddoos ca der yaag neew ya fala ma Seex Sidi Muxtaar tuxale indi ma fii ba ma ñibbisee laa ni sama waa kër su ma fekk ak su ma wutee Macky Sall dina ma sa doon dara ci réew mi 2008 bi mu posé candidat beru ma dëgër bopp ànduma ak moom waa ne 2012 bi présidentielle taxawee la ma Cheikh Bara Mati léegi ne ma acca demal nga jàppale ji ko ba fii ma toog di wax ak yow dangaa guddee waa ne ci kanam tuuti 6 heures doon jot li ma mën a wàcc ci Seex Sidi Muxtaar mooy doo yegg si taliba nga ñëw. yow laa gëm ak kii ba seet si. waxuma la damay dem ñëw dama la ne fu ma dem fu ma lu may def dañ koy ànd fu ma dugg dinaa jàpp ci loxo bu ànd ak dogalu yàlla fii itam ak ni Seex Sidi Muxtaar jaar ak sëriñ bi nii mu mel waruñu woon a mel nii tani mel te ma ànd ak Macky Sall fekk ko fii bët yi xong lool Seex Sidi Muxtaar weexal ko warta am. te président yëgu ko te dana ko yëg loolu moom bu ko yàlla jeexalee jeex na waaw kon man kontaan naa sant naa leen gërëm naa leen Saliou daal mooy man maay moom lu leen naqaroon nag teg ko ci te seet ci man te jàppale président Macky Sall jeex na